laa jërëjëf ku baax ki maam Cheikh yaa ngi laaj bay bi sëriñ bi wax ne faman lahu jalla yan mi sarmadan waladan musallisan fiihi qad zallat lahu al qadamu xadam ji firi ndëggu la yaa kii da ko maas xidamu waaye xadamu mooy baax day wax ne képp ku askanale yàlla doom wala nga jàppe yàlla ñett négal ne sa ndëggu tarxiis na maam mooy nga yoon wala daal def nga lu dul noona yàlla amul doom amul ndey amul baay du ñaar du ñett kenn rek la fa man lahu jalla yan mi sarmadan waladan musallisan fii qad zallat lahul xadamu firi ndëggu loolu da nga ciy laaj ki ko maas xidam ngay laaj ba xam xidam wala xadam waaye xadam la waaye nag lu mat seetantal la ci geneen wet gebel gi mooy sëriñ bi lim daj nii ci tawxiid nga xam mbindam moo xool tawxiid ji set wecc nga cay fekk mu waxee ko nu ne defe ca nu ne teewut ay nit a ngi jóg di ko mbubboo ak di wane dañ koo bëgg bay salfaañe tawxiid jooju mu daan jàngale di ko naan jiiñ di ko wax yàlla ak di ko melukaan yooyu kiimaan la loolu xanaa mooy li ñaan ku tukki ñu reer sa ginnaaw rek bari na ñoo xam ne ñu mbubboo ak bëgg Sëriñ Tuubaa waaye li ñu koy woote ne bu fi nekkoon day dana jël sax ngànnaay jëflante koog ñoom ndax suñ moom tawxiid ju mat sëkk la woote ci la nekkoon it nag moo ëpp ci ay mbindam waaw li ngay xool ci ay mbindam day mel la muy wax lu mu fiqe wala lu mu tasuufe da nga ci seetlu tawxiid ju saf sàpp ci biiram nit waaye nag nit bu ko suñu borom nat lam gën a bëgg ca la koy nattoo ñun nag yàlla nañu yàlla musal ci ñu doon nattu Sëriñ Tuubaa waaw yàlla nañu yàlla musal ci nattu Sëriñ Tuubaa nag mooy lam gënoon a bëgg ñu di ko ci gàllankoor ku bëggoon tawxiid du wóor la ku bëggoon tawxiid du set la kon ku koy mbubboo moom xaw ma loo war a ñàkk waaye du tawxiid wax dëgg yàlla kuy feeñal da ngaa bëgg Sëriñ Tuubaa xaw ma loo war a ginnaawal waaye du tawxiid moom nga béy bi mu ko waxee fa man lahu jalla yan mi sarmadan waladan musallisan fii qad dallat lahul xadamu képp koo xam ne yaa ngi jiiñ yàlla ne am na doom wala ngay jàppe yàlla ñaar mbaa ñett wala nangam wala ngay bokkaat yàlla ak dara yëgal ne sa ndëggu tarxiis nag mooy nga yoon wax wala yasubillahi taala ndëggu nag tànk dama mën na jaa fekk de yéen jaara musal